li ñu fi indi xam ngeen ko waaye dama bëgg balaa ñoo dugg dans le vif du sujet ndax Sénégal dafa nekk réew mu doy waar boo xam ne doo tay ci di leeral ma indi juróomi leeral rek ci ay désinformation ay sos ak di jéem a dëkkal Jamra fu mu dëkkul. benn leeral bi damay adressé wu directement à oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall bàyyil tooñ, oustaz du tooñ, oustaz du sos. yow lu ñu jotee yow ñun ñu ngi ci suñu combat depuis février 83 41 ans ñu ngi xeex góor jigéen di xeex franc-maçon di xeex trafic de drogue di xeex faux oustaz yi mbubboo diine ji pour faire du business. dañ la tudd mu daal di profiter de l'affaire Charles Michel defal ma benn xutba naan waaw raisonnement boobu buñ ko toppee ah xanaa kon léegi ku dugg avion eh bien xanaa di nga lijjanti ndax kii dawal avion bi yéeféer la wala déet nga seet ndax di nga dugg wala doo dugg. xanaa kon kilifa diine yi nga xam ne feebar nañu te xëy na mënu leen plateau médical bu Sénégal mënu leen jël en charge ñu war leen a évacuer xanaa booba dinañu lijjanti ndax médecin bi ko war a opérer ndax yéefar la wala déet. kan moo wax loolu yaa ko inventé. bu fekkee da nga bëgg a wax ni que Jamra moo ne président Diomaye Faye warul recevoir Charles Michel comme que dëkk bi VAR moo xew génne ko nga teg ko. mënuloo ko ndax amul. on l'a jamais dit. on n'a jamais sorti de notre bouche baatu président Diomaye Faye warul recevoir Charles Michel. génne leen ko. dañu ne nañu daan alerter sa jamono Abdou Diouf te ñëpp fekkee nañ ko surtout ñu xaw a ceux qui font un peu de l'âge en 85 pour l'ouverture scandaleuse avec l'autorisation de l'État d'une loge maçonnique derrière la deuxième institution de la République muy Assemblée nationale foofu la siège u franc-maçon yi nekkoon état moo leen ko fa ubbil franc-maçon yi porte ñu plainte pour diffamation sëñ Abdoulaye Sy Dabakh jàpp ci. J'avais donné des détails lors de notre précédente conférence de presse bu 26 avril Baye Seydi Thiaw Laye jàpp ci sëñ Abdou Lahad jàpp ci boole ñoog benn jawriñam bu tudd Serigne Mountakha Mbacké Bachir ba ñuy def tournée nationale bi sëñ Mountakha moo ñu jox oto jël 500 000 francs bon d'essence jox ñu. alors noonu ñu doon jàmmaarloog nguuru Abdou Diouf ba yàlla may ñu ndam ñu gagné procès bi assorti d'une décision judiciaire de fermeture de leur siège satanique bi nekk ginnaaw Assemblée nationale non loin de l'immeuble Brière de Lille à quelques centaines de mètres du lycée Van Vollenhoven qui s'appelle maintenant lycée Lamine Gueye. xeex boobu xeex muy dox boobu moo continuer ba ci nguuru Ablaye Wade mu di Ablaye Wade dañ ko doon tuumaal ne dafa yónni ay ministre pour ñu dem à la conférence de Genève qui était initiée par des lobbies LGBT. Le président Nicolas Sarkozy yabal jawriñam bu ñuy wax Rama Yade suñu compatriote bu gàlli boobule demi tubaab demi sénégalaise qui était ministre des droits humains mu dem représenter ko fa pour que ñoom ñu constituer ce qu'on appelle l'appel des 66. seen intention moo doon bu ñu dajalee ay états signataires ba ñu am le quorum sur les 192 états membres dañuy déposer benn projet de loi auprès du secrétaire général des Nations Unies qui s'appelait à l'époque Ban Ki-moon pour kooku mën a voter une plénière pour ñu mën a discuter sur l'opportunité d'adopter une loi portant dépénalisation universelle de l'homosexualité. C'est-à-dire Nations Unies bu ko xësoon ba déclarer rek loolu bu jàlloon c'est fini amul état buy naan non dañ ko pénaliser sinon ONU day dal sa kaw tout mal la nekk da nga def une violation des droits humains te doo ci génne noonu. loolu xeex nañ ko Jamra ànd ci ak oustaz Aliou Sall mu mobiliser daayiraam yëpp ñu ànd ci ak imam Mbaye Niang mu mobiliser toutes ces structures. joxe woon naa tous les détails sitting bi ñu defoon grande mosquée police fekk ñu fa dóor ñuy grenade sotti ñu ndox waaye am nañu ndam parce que le lendemain ci le président Ablaye Wade woo Bamba Ndiaye le ministre en charge des affaires religieuses daal di woo Koumba Gaye ministre en charge des droits humains ñu def point de presse commun daal di weddi ba tëdd ci suuf ne Ablaye Wade yabalul benn ministre pour mu signer
l'appel des 66 te du fa yabal kenn ci nguuru Abdoulaye Wade la xeex muy dox boobu dafa continuer ba ci nguuru Macky Sall waaye balaa ñuy dugg ci nguuru Macky Sall avant ñuy tàggoog Abdoulaye Wade am nañu la plus grande victoire parlementaire de l'histoire d'une ONG mu di drogue bi lëmbee réew mi di kann suloo xale yi di yokk insécurité bi di tas sëy mais surtout de déstabiliser l'économie nationale à cause du recyclage de l'argent sale. Ablaye Wade cax ñu j'avais donné tous les détails nee ñu Kocc nee na nettali ci lamiñu borom la daxe ñu ne ko ah lu tax mu ne lu tere yéen ngeen dem assemblée plaidel ko seen bopp juridiquement Jamra mënul dugg assemblée nationale. Il a fallu créer sur les flancs de Jamra une formation politique bu tudd la RDS, Rassemblement démocratique sénégalais, comme je l'ai dit tout à l'heure, qui était en alliance lors des élections de 2017 ak Samba Kara Ndiaye bi jiite kuréel bi ñuy wax NADEM. Alors ñu dugg assemblée. D'abord on a battu campagne en partenariat avec la coalition Sopi am député dugg assemblée puisqu'on n'avait pas un nombre suffisant pour constituer un groupe parlementaire. Ñu def un travail de communiste, un travail de couloir daal di fexe seeti député yi am na député yoo xam ne dañ leen seeti à domicile ñu signé ba ñu am 80 députés. Le jour du vote opposition majorité def bloc autour de Jamra et on a adopté la loi 2007-31 le 30 novembre 2007 qui criminalise le yamba local, qui criminalise le cannabis bi jógee Mali, criminaliser l'opito bi jógee Nigeria, criminaliser brown bi jógee Ghana, criminaliser cannabis bi jógee Amérique du Sud. Xam naa comme que affaire bi live la ñu bari ci yéen a ngi koy live maa ngi remercier aussi 7TV bu Maïmouna Ndour Faye moom tam mu ngi koy def live comme que live la activiste bu yaree dëkku boobule tey saaga xalif généraux yi dana gën a bërëmu ci suuf mëq suuf ndax ba Jamra criminaliser yàmbaawam criminaliser cocaïne chaque jour mu daggal ñuy saaga ma di ko wax ne kooku le coup est déjà parti mënatoo ci dara le yamba ne sera jamais au Sénégal booy nga xam ko loi bi encore pour corriger le tuuti sac ndax sa ndof c'est pas un projet de loi mooy lu jógee ci exécutif yi c'est une proposition individuelle de loi d'un député qui s'appelle Abdou Latif Gueye, président exécutif de Jamra.